gis nga bi ñu demee fee ba muy waat taxaw waat ci kanamu président conseil constitutionnel Badio Camara loolu mooy réew mi du politique jotee ñëpp dañuy politique waaye du intérêt réew mi taxawee nag ñëpp maase bokk ndey bokk baay yëkkateendoo tegandoo te moytu bu baax tahsimuhum jami'an wa qulubuhum shatta yàlla ci yàlla musal suñu wéetee duñu wéetee di waxante lu baax du ku ne demee ñu waxante leneen kon nag ñu ngi ñaan réew mi yàlla na fi jàmm yàgg 2 avril bii Bassirou Diomaye Faye jël réew mi yàlla na ko jik yàlla na réew mi soppiku ci ni sénégalais yi bëggee mu soppiku ci barkeb Serigne Touba mi nga xam ne nag lu réew mi am ci barke moo ko fi indi loolu yàlla dogal yàlla ñu yàlla fayal Serigne Touba alaaji Mamor Mbaye Serigne Moustapha moom la ñuy jox kàddu gi mu nuyoo dalal ñi nga xam ne nag mooy ganam yi sëñ Mamor nag bis bu set mu indi ñoo xam ni taalibe yi dañ leen di namm ndax sëñ Mara moom yaakaar naa ni doonee Touba sëñ Mara sekkay jàng fii bala moo génn day fees dell ndax nit ñi bëgg am njàngam da koy jàng te di ci liggéeyal sëñ Touba ndax xasida yi kat doo koy jàng dafa ak jalbu lépp ngi ci kon doo koy jàng di ko seereel sëñ bi mel ni sëñ bee ngi ci sa kanam sa léppay faju alaaji Cheikh Diom Baye ku ne xam ne ni ko xasida yi def bégal na ñëpp ci xasida yi Serigne Touba yi foo ni Cheikh Diop la ñuy tàntal mu fees balaa génn kon nag tey Touba TV ñu nag yéen ba xëdd nag incha allah alaaji Mor Fati Mbaye borom xol bu baax bi bëgg sëñ Touba lool alaaji Moustapha ëllësi ak amono moom ak Moustapha ñooy ëllësi ak amono ci télé bi maa leen tudde loolu ëllësi ak amono loolu dara doxul ci diggante bi alaaji Mamor ahlan wa sahlan wa marhaban bikum jërëjëf maam Cheikh bu ma doonee ëllëzina moom mu doon amino yow yaay wa aminu saalihaat loolu na nga ko xam bu baax a baax ndax mënatunoo dem fenn bàyyi la wallaay ndeysaan wallaay dëgg ndax yow it li nga wax ci man moo am ci yow wallaay ndeysaan waaye nag ñun askan wi nu bokk waaw ak mbaax rek la ñu xam wallaay ndeysaan wallaay wax nga dëgg muy askanu ngéwél wallaay ndeysaan te sëriñ bi fuqul ndënd yi da koo foore neneen rek dëgg la sunu maam yaa daan wax buur yi dëgg la di leen kañ di leen wax seen bopp dëgg la nun nag nu ba fi maam yi ba fi buur yi di kañ sëriñ bi ci kon xol yu rafet yooyu ñu amoon bu ko sëñ bi jëlee da koy daasaat rek tey nu invité ñaar ñoo xam ni kenn ki ci laay jëkk a ñëw muy sëñ Mara maam Cheikh yaa ak sëñ Moustapha Kane yéen a coordonné émission bi ak sëñ maam Góor Guèye sama mag la sama xarit la sama lépp la mi ngi ànd ak sëñ Mañaan maa ngi koy ziar baax Mañang ñii ñoo yàgg nekkandoo Ndakaaru Caaroy di yëngandoo ci daayira yi di ziar baax sëñ maam Cheikh Lo soxna Ndey Faatu Mbeng maa ko ne tey faaw nga ñëw ci plateau bi ndax damaa bëgg bu nuy way sëñ Fàllu tey doo ko seetaane sa kër ndeysaan looloo tax ma ne ko na ñëw Moustapha waaw invité nañ koo xam ni jëleel naa jàng mais bëgg sëñ Touba la def muy sëñ Mara Seck dëgg la ñaar ñi invité dañoo bëgg sëriñ bi koo ci waxal toog koo ci wéetal ci ruq waxtaan ci sëñ Touba tuuti mu dem day jooy wallaay ñoom amuñu noonu yàlla na leen yàlla yàggal kon tey yoon wi leen invité waaye maam Cheikh Anta li nga wax sànq nit ñi war nañ cee jànge li tax soxor baaxul Bassirou Diomaye Faye ma nga umee prison waaye pale lay korité nga dëgg de su ndaw lañ ko tëjoon mu umee fa koor lu matul 3 mètres tey palais de la république fa lay waree yilif réew mi nag di yor institution yëpp mu koy joxe loolu mooy la sëñ Bay Jaxate waxoon ne pexem yàlla moo gën pexem nit ndaxam waaw fa yàllay fexe fa yàllay fexe yàqkat yeggu dëgg la fa yàllay fexe raw na bët raw na xel fa muy yokke aw laram ay bañam xandu fa dëgg la bu yàllay fexeel aw laram yiw rëy du diisoo da koy def ñu xëy gis ko fa lu waay rëy rëyub cër du yóbbaale kat cërub nit ku bëgg ba fa xoola bi muy ne prison ñi doon wër réew mi yemuñu ci réew mi kese mais dañ doon sangoo ay gàllaaj mais moom talu ko gàllaaj kon falewul yàlla mooy fal dëgg la dëgg la waaye nag dégg naa ñu naan
sëriñ si faluñu ko aha kay njabootu sëriñ bee ko fal voyez mu am Touba bu ko pertoon day dem deuxième tour kon na bàyyi Touba xel beneen bi ci topp mooy réew mii bu ñu demee ba ko sant fay di ko laaj na ko sant sëriñ Touba moo ko xeex indépendance bii nuy wax ñu ciy dem ginnaaw suba bu loon ak sëriñ Touba la mutee mi ngi ci réew mi di ko lëmbe ba tey tubaab la moo toj Kajoor kenn waxatul mu dugg Bawol toj ko kenn waxul tubaab boobu dem Saalum toj ko jàll Gànjul rey ñu xor baay Juuf rey ma ndumbe mbooj waalo génn góor yënguwul tubaab bi lëmbi réew mi téye Afrique ci loxoom dem Côte d'Ivoire rey fa fukki góor ak ñaar moom tubaab bi dékku jomaati aladeye sosu kodetu sambe kilo anteño dem Bénin mu rey fa Dak Silva Félix rey Yawé Mayamara rey git ca Dahomey dem Guinée mu jàpp Samori ba benn Guinéen sañ ta wax tubaab bi dellu si Sénégal def ndal capitale de la OF mu toog ba yàgg nag sëriñu Cheikh Rahima Fall ki yónni sëñ Daaru Asan ne ko nag ci man ngay mujjee dootoo laal keneen kon bu ñëwee ba tubaab bi jël ay dëbësam ñibbi ku ne mën ngaa laaj réew mi mais boo ko laajee ba noppi nag ki xam taal bi teg cin li togg yàq ne lekk leen waaye nun nii wanaasu nan ko sant moo tax réew mi Macky Sall ak Ablaye Wade ak Senghor ak Abdou Diouf ak ba ci Bassirou Diomaye mii nay sant sëñ Touba moom nag bàyyiwuma ko woon xel waaye bi mu taxawee Mbàkke rek ne jërëjëfe sëñ Touba ma ne day li muy wax dëgg la ci moom wala déet mu wax ko ñetti yoon ci laa ne kii mën naa am du ne kooku nag lu waay di def faaw nga boole ko ci mbaa doo am dara mooy sëriñ Touba wax nga dëgg kon xam naa sëñ maam Cheikh loolu message bu may lancé la Allah macha Allah ba nu xam ni sëriñ Touba du moroom moom kay dañoo sant fekk tàggu goo sax ndax doo tàngee waaw da nga fàtte Mara ak Cheikh Diop ak ñëpp man fi mu ne li ma yëg sax waruma woon a invité kemal la parce que tey waroon nañu armée bii bataillon para te nga bañ a tàng ndax transmission doo tàngee da nga fàtte Mara daa ngi toog de camp Leclerc armée de l'air armée de terre marine nationale ginnaaw suba dinañ leen woo fii ci place de l'Obélisque Obélisque ñuy def prise d'arme mais seen tànk yooyu bu ñu koy dóor jërëjëf sëñ Bamba la waroon di àndal barki sëñ Touba maag yow taxaw nañ ci Arc de Triomphe France ne leen bu dul woon ak sëñ Touba ngeen làkki allemand moo tax sëriñ bi ndeysaan ku ne mën ngaa ne ci sa TikTok di wax ak yooyu waaye booba tubaab bi daa ñibbi rek ndeysaan waaye bi mu nee ci réew mi fii génn góor rek a fi taxaw muy sëriñu Cheikh Rafal kon sëñ Mara sëñ Cheikh nag ma ko jeexal ci gaa yi xam naa mi ngi ci yoon wi fu mu ne rek ñëw bu ñëwee ba yëngal lu ci xasaayit alaaj Cheikh Diop Mbaye ngi ci yoon wi di ñëw nu fanaanee waxtaani sëriñ bi di jàng xasiday sëriñ Touba yi di ko dund ñun indépendance bi tàmbale nañ ko feet bi ndax sëñ Touba moo nu ko may sëñ maam Cheikh xadd ba sa fadla bu mu jaami dog fa dur wala naf mu jaay barke sëñ Touba te ak pal lu mu rëy rëy ak polikoom ca kanam lu yeesal ràpp xumbeel moo fi gis dana tas sëriñ Touba rek a dul folliku gaa yi nag ñu ngi naan anamara Touba Dakar bitim réew ak ñëpp ngi naan anamara kon nan Mara fu muy génn nanu xool nu muy duggee sëñ Mara bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما يوم عرفة بلسس يسر لي ميسر نسيري ما اختاره لي بلا مسير يسر لي ميسر نسيري ما اختاره لي بلا مسير ولا اللحين لسواي مدبرا بما على سهري يدوم دبرا ما توجه المكاري ليا
ndeysaan باخنا با بذكري وهو ليا حنه رضيت ووعني رادي بلا مكاره ولا أمراض رد لخير جات سيطانا من طيب الممر والأوطانا ndeysaan فر لغير جهة العين يسوقه لغيرنا المعين هديتي من الإله والنبي كليتي صفت وصفت نبي توفيق هاد خاده الإلهام خطب ديالي ما له البيام بدل لي اليوم برب الخيب آسني ممن خلوا وخيب لا يتوجه لنعوي مطعب هنمان مكاري وتاب سعادتي بخير ما إن كتبت وكوني الأبد قديم أخذ سبت سكر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير سكر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير سكر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين فقد نصره الله فتح فتحا لم يرى خط وعود لن يرى لمن حياتي سيرا رضا مديم بشري قد خاد خير المرسلين لي بخير المرسلين وبصحاب الأكملين خدمة خير البشر دين يعب لايمة كبلس العداخمة لي وللمناجمة بلا أسن أو كدري نفى لخير يدلال وما يودي لي تلال من الجنان بلالال قد خادني بالخدر صفى بقائي كونيا خديم مقن هونيا بمن أدام سونيا به عن المكدر رد السخاء والغيوب باخ يعلم الغيوب لخير ذاتي والجيوب سينت هن التكدر هدم ربي بنا دري ونهم ربنا ومنه سعد خربنا خرب ردا وكرم أطلب منه سكره ولي خاد ذكره ولسواي مكره ساخ وسان حرمي لله عمدي بشكور وإنه لعدي سكور وسانني عن النكير وجعل بات النقم له صرفت مري وإنه معمري بلا أذم مؤمري ولا دواء سقمي إلى سواي درى كل سن فادرى وبيري من خرأ خير سواء اللقم حد الذي قد سيرا هم ريدا وخيرا من خلبه تهيرا في الله مبقي بشري أدي برمتوبة
Mara lii Ndakaaru namoon nañ ko maam Cheikh. barakallah sëñ Mamor. dafa mel ni maam Cheikh lii Ndakaaru namoon nañ ko. lool lii Ndakaaru rek namuñu ko àddinaa ko namoon. àdduna namoon nañ ko. wallaay Mamor. waaye moom xam nga yëngoom Kajoor ak diggante Bawol ak yooyu. wallaay ndeysaan. da caa ëppee waaye sëñ maam Cheikh. wallaay ndeysaan. sëñ maam Góor Guèye mi nga tudd tey. waaw. day léppi sëñ Mara xam naa ci kanam tuuti sax. ndeysaan. seen diggante du lu ñuy wax ci télévision. incha allah lu ñuy dund la. incha allah moo tax li may bëgg Mara ak jege ko ci mbokk. ndeysaan. bi ma ko soxlaa sax ci moom laa jaar. ndeysaan. noonu la ko sëñ Mor Seck defee. ndeysaan. noo ngi koy siyaar Basirou Ndiaye ñoom ñëpp. ndeysaan. ci liggéey bi di siyaar nag sécurité Masalikul Jinaan bi. ndeysaan. ci kanam tuuti sëñ Moustapha Kane dina dem ci taxawaay bi. ndeysaan. ak daayira bi nga xamante ne ñooy waa xitma. sëñ maam Cheikh xam naa rek moom tey moom njàng la nit ñi soxla ndax sëñ Cheikh loo ngi fi. Cheikh ma Ndeye Fatou Mbeng après dina jàngat. loolu lu ma ko doon dugale rek la. barakallah dugg bi am na solo sëñ Moustapha. mu jàng xasi dëkk. gis nga sëñ Touba wax na ci lépp. moom rek la yàlla jox lépp. lim ni xustu mawaahibal kiraami turra la daa taarrubin kafaani charra li baax lépp yàlla jox na ma ko. bis boo dem loo gis ci xew-xewu diine sëñ bi wax na ca loo xam ne moo gën ca loola. maa ngi fàttaliku bi may aji 2018 Serigne Abdou Samatum Serigne Soxay bu moo ñu yóbbu woon. xasida gii keroog bi ñu taxawee yow ma arafa bal sachin. dëgg la maa ngi nuyu Aly Ngouille Ndiaye dafa ñëw ni ma jàng ko booba moo nekk premier ministre. ñu ngi rafetlu léegi jotaay bi ndax télévision du dara lu dul joxe information. waaye bégal nit ñi bii na bégal nit ñi sëñ Tuubaa la. ci biir émission bi ci biir émission bi. ñu ngi gis léegi ñu ni ki nga xam ni moom la yàlla jox bopp réew mi. muy Bassirou Diomaye Faye nommé na premier ministre. ki nga xam ni mooy Ousmane Sonko. yàlla nañu réussite 100%. amiin ndax seen réussite mooy réussite réew mi. yàlla nañu réussite 100%. ndax li am solo mooy ñun suñuy aaju sëñ Tuubaa koy faj. ndax ñun benn leader lañ am li Alaaji Mbàkke yi di wax. mooy Sëriñ Tuubaa. kenn lañ bëgg mooy sëñ Tuubaa. kenn la ñuy wut mooy sëñ Tuubaa. ñun nooy def sëñ bi ñu def la ko. ndax li sëñ bi man ci ñun kenn mënu ko ci ñun. dëgg la te adduro wa nafhu min arrahmani laysa min al bidaani wa sudan gis nga ki jàpp ni doomu aadamaay faj ajom kooku perte na. adduro wa nafhu min al jabbaari laysa min al fujjaari wal abraari. sëñ nee na njariñ ak lor nekkul ci ku weex nekkul ci ku ñuul. yàlla la nekkul ci ku sopp nekkul ci ku sori nekkul ku ci jee. nekkul ci ku weex nekkul ku ci ñuul. nekkul ci soppe nekkul ci noom. kon li am solo mooy nga xam ni suñu borom rek mooy jariñ doomu aadama. waaye ñii nag suñu borom a leen tànn tey ni ñooy jiite réew mi. yàlla mi leen tànn yàlla na leen jàppale te secours leen ba duñu crevé. yàlla na leen secours ba ñu am ndam lu rëy. amiin amiin sëñ Moustapha ñu dellusiwaat ci sëñ. mi ko koy laaj xam nga ko ndax da nga koo dundandoo ak moom te moom mi am na ci loo xamante ni dundandoo na ak moom ci wàllu li ma doon seere léegi rek muy xasida yi fu bari daan nañ fa ànd boobu jamono melul nii tey boobu écho moo xew écho yooyu ñuy gàddu nga xam ne buy jàngi fenn may gàddu écho bi jàngi na ba tàyyi ci wet yi woo papkan ni ma wool ma papkan ñu ànd ak Omar Kanté ñu yàgg ko bëgg lool yàgg ànd ak moom fu ne muy jëmm ji sell nag di ko baax di ko bëgg sa Sëñ Tuubaa di ko fonk xasida te xasida
dafa am lu ci ne maanaam sëriñ bi moom noo ko def rek mu def la noonu mbirum yàlla la yor. dellu si ci man la ma sa am nee na du ngeen ko gis ci keneen bi ko ñetteel nee na jullit bu ànd ak ñu dul jullit ñu jéem ci moom ba xëytale delloo si ko Sëñ Tuubaa nee na ñett yi moom ci man mii ngeen koy gis du ngeen ko gis ci keneen ku dul moom nag booy xeex lu baax àndandoog ña koy xeex ba yàlla def yàlla miy joxe ndam jox leen Khadim du meilleur pôle, le meilleur des repères. Oui, Khadim du meilleur pôle. lu ci ne li nga wax léegi rek da ngay gis xasida goo xam ne sëñ bi danaan sa yajaxal allahu bana usri yusran maanaam aaye bu ne rek aaye buy Le meilleur des repères. Oui, Khadim du meilleur pôle, le meilleur des repères. Oui, Khadim du meilleur pôle, le meilleur des repères. Oui, Khadim du meilleur pôle, le meilleur des repères. Oui, Khadim du meilleur pôle, le meilleur des repères. Oui, Khadim du meilleur pôle, le meilleur des repères. Oui, Khadim du meilleur pôle, le meilleur des repères. Oui, Khadim du meilleur pôle, le meilleur des repères. Oui, Khadim du meilleur pôle, le meilleur des repères. Oui, Khadim du meilleur pôle, le meilleur des repères. Oui, Khadim du meilleur pôle, le meilleur des repères. Oui, Khadim du meilleur pôle, le meilleur des repères. Oui. nit ko xam sa bopp wanteeroo sa bopp ñaareel ba nit ñi dañoo jàpp ne géwal war sa jàng te nga deñ ak réer loolu sax naa ci baax yal na la yàlla sàmm di nuyu sëñ Maam Mor Mbaay nga xam ni ni mu ko waxee sama rakk la sama xarit la sama soppe la barki démb bi ma damaa woo ma dal ci kawam ne ko la tax nga jàppal ma ab émission fomm mu ko te waxoo ma ko xiixaan ko mu jiñ ko sëñ Maam Ngor mi ndax sëñ Maam Ngor maak moom du ñaar benn lan lu waay bëgg ci man boo ko jaaree ci moom donte xamuma xam la dana jàppandi rawatina yow mi ko bëgg ci moom ci man di sama xarit di sama wël Assakhir TV Assakhir TV scène de mouridisme moom di sama rak nu ànd bu yàgg te lépp di Sëñ Tuubaa kese yàlla na yàlla sàmm te wér la suñu suwaakan walaay maa ngi lay sant bu baax ni nga ko waxee tënk nga lépp dëgg la ndax ba ni ànd ëpp na fanweeri at waaw
ma ñëw ci dëkk bi àgg na lool. daw dal fii ci isin benn tali rëbb na laasana kër Baay Tamsiir Siise dëgg la. di ànd ak yow ci xasida yi ni nga ko waxee yaa ak sëñ Pap Kan bu ma juumut Moodu Ngoore Sàmb waaw waaw nga dëgg. ak Amar Kan Kanté dëgg la dëgg la. waxtu bu ma ñëw ci dëkk bi di ak sëñ Mama Cu mooy ci daara ji ma doon jànge alxuraan daara yi sëñ Cerno Jóob Tuubaa Kër Wele falaa doon am njàng xasida dugg ci ak bëgg ak yitte ba ni ma ànd ak aw mu am bunt bu mu jaaree balaa dem dëgg la dëgg la. sëñ Tuubaa mi man ñëpp jiitu leen ba mu demee ak son borom la dalani Allahu ala Muhammadin la wallaay wax nga dëgg. te boobu su ko neexoon ma ne ko li nga bëgg am na waaye da ko bëgg a jaarloo ci yoon wa wat taxasallahu Ibrahima xalilan la suñu borom wax rasulullahi kon buntu mënta ñàkk dëgg la. ba nin ci doore ba egg fii ci liggéey bi donte du suñ ngóore waaye sëñ Tuubaa mooy fekk nit ci ak bëggam mu gàttandu ko dëgg la. kon nu ngi sant bu baax sunu xasida gi nga xam nag donte xasida yëpp la ne jàng ndax yàlla daa dogal bar na yu ma mokkal bar na yu ma wattu it fii ba fajar man na ma jàng gu ma jàng duma ci dellu duma ko xool te nu mun ñaa aalim yi di ma topp doon ci gisub yàq loolu sax sat naa ak sëñ Tuubaa waaye xasida gi ne xaj Jaalibatul Maraaxib moom lu ma xat xat سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماء أموات
بكيت قبل ولا سادات تبكي الأعراض عليهم كسماوات بكيت قبل على ليك الخضوع أموات تبكي الأراضي أموات تبكي الأراضي عليهم كسماوات سبقت بيتي من جاد زمان كلها سيل من يحبو بكيت خابن على سادات أموات الأراضي عليهم كالسماوات سبقت من لازم إرداء مالكنا كونه ليزال فوز بجنات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات سبقت من لازم إرداء مالكنا بكونه ليزال فوز بجنات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات كتابة أكلي أعلالا يخي كل المصيبات أموات الأراضي عليهم كسماوات نبي يعطي
وكرم وبير في البحر الأخوان بالمناجات ناجيت مولاي ومن وكرمني وبير في البحر الأخوان بالمناجات Moustapha daa mel ni bii nuyoo moom tuwarkal la waaye bi muy jàng la jàmbaar aksi soppay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. président Alsane Cheikh Alsane seen mi nga xam ni yoonu murit amul fenn frontière Tiwaawan amu fa frontière amu ko Kaolack amul frontière Laayeen amu ko fenn di koo xam ni c'est un homme de conviction un homme de principe Juma Masalik gi miin ko lool télévision bi miin ko lool waaye maag yow Moustapha amuñu ko ñaar muy koo xam ni communication bii ñuy def sax communication bii ñuy def sax daf ñu ciy dimbali dee leen waxe nii parce que ni nga koy gisee c'est un grand conférencier te bu commencé nit ñi xam ko kon ñu ngi koy wax ahlan wa sahlan marhaban bikum di ko wax ne ko ñëw na ci këram moom lañ doon organiser ku ne xam na diggante way juróom ak jëwriñ Alaaji Mbàkke dëgg la ji way juróom marqué empreinte am ci réew mi kii ñu dalaloon muy jàng nag sa Cheikh Alsane mooy Serigne Mara Seck mu Touba taalibi Serigne Cheikhouna moom Serigne Abdou Lahad kon yaakaar naa ni ñu ngi la koy présenté Alaaji Cheikh Diop Mbaye nee na léegi mu agsi sëñ Moustapha loolu lu ma doon jëlee rek la bëgg nga dalal ko yaak maam Cheikh Anta Samb tubaarkàlla maam Cheikh barakallah Serigne Mamor tey nag plateau bi daana am gan waaye tey dafa am nit ku tedd ku mag koo xam ni nag jëmmam waxtasimo bi hablillahi jamian wala tafarraqu la waxuma la fi ak juróomi at waxuma la fi ak fukki at da ngay arrière tuuti fii ak 7 ans 8 ans du màggal Touba jotee danaan def ay teraanga di wër njabootu Sëñ Touba gépp du gàmm jotee moo koy defee noonu moom Cheikh Alassane dafa bokk ci ñi yàlla jox teraanga mu yéene ko ñuñ diine yéene wu ko feneen fu dul diine waaye nag ñu bari dañ koo xam ci politique moom li muy def mooy politique suñu borom day dimbali ay nit di former ay jigéen Daaru Salaam fekk na ma fa def fa lu am solo mooy ay jigéen yoo xam ni da leen a wutal li ñu woowee mutuelle ñuy liggéey te loolu moo am solo kon politique bi ngay politique mooy politique bi yonente bi alayhi salaam daan def mooy dimbali nit ñi te yàlla tax yaa li la dugal ci lii mooy bëgg a liggéeyal yàlla te nag toolu yàlla mooy nit ñi alxalqu ayaalullahi Cheikh Anta am na toolam wala këram ab Moustapha Kane am na toolam wala këram waaye yàlla nag am na tool yàlla toolam mooy doomu adama yi wa tujaahiduuna fi sabilillahi bi amwaalikum wa anfusikum kon nit ki duy def lu baax na ko def ci nit ñi su bëggee du jiyee wala loola du màggee ba ñor ñu xam ne def nga lu baax ñu ngi rafetlu sa teewaay ci turu Alaaji Mbàkke yu ndax sa wajur la di rafetlu sa teewaay ci turu directeur général Pape Diène tey rek gis naa la ci li nga xam ne nee naa Sénégal gépp war nañoo jàngaat démocratie suñu réew mbokkoo gi dox suñu diggante ak li ñu bokk muy réew mi te kenn mënu ko séddoo sa emploi du temps ku la xam-xam weeru koor lu chargé la kon nag doo daggee sa temps ñëw ci li nga xam ne ci ngay xëyti ci gont bis bu set yaa ngi ci ñu ngi naan la ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ñu ngi bég cheikh bi ngay nit ku am valeur nag ni nit ku baax di nit ku mën a dimbali nit te yàlla tax kon yow waxuma lii nga xam ni moom la yàlla defal nga bëgg dimbali réew mi waaye li ngay def ci doomu aadama yi rek te yàlla tax doy na sëkk ndam doy na sëkk lu baax sëñ Moustapha kon am nañ gan gu màgg gu tedd tey bégaat nag ndax am na ñoo xam ne ñu toog sa plateau sax kenn du ko sappee dëgg la dañoo wax ne nit ki am na ñoo xam ne duñ seetaanee gis Cheikh Alassane rek dinañ déglu ba xam lu muy wax dëgg la kon am na ñoo xam ne invité leen ñu ñëw toog rek yow da nga ko waroon a fay li tax loolu mooy ay nit lañ yoo xam ne yàlla dimbali na leen ba noppi ay nitu valeur lañ bég nañ nag lool rawatina tey jii occasion bi nga may ci ñoom
tubaarkàlla jërëjëf maam Cheikh jërëjëf sëñ Mamor daanaka duma ci guddal li ngeen ci wax yaak sëñ Mamor doy na moom mii ñu dalal tey li nga wax rek bi ñu xamanteeg léegi ëpp na 20 at yàgg na bi ma koy xam ak bisub tey jii mu ñëw fii dara changé wul ci jëfam ak mbaaxam ak bëggam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak dimbali doomu aadama yi ak it nekk nitu njariñ xam nga doomu aadama lenn rek lañ koy doyee mooy njariñ mu am njariñ ci doomu aadama yi. Moustapha ki gën a dof ci nit ñi mooy ki amul njariñ jàpp bëgg ñu teg ko fenn ci xuloo rek lay dëkk ñëpp lay xuloo soo ñàkkee njariñ bëgg ñu teg la benn place da ngay xuloo rek. kii ni mu nuyoo baaxut ak cof na maag da ngay ñàkk njariñ bëgg a jox sa bopp valeur. waaw xaw nga maam Cheikh yonent bi dafa wax ni ki gën ci nit ñi mooy ki gën ci nit ñi mooy ki gën ci ñoom kon buñ ko dalalee tey li nga wax léegi rek dañ koy sant di ko gërëm parce que lii yombul ñu bari bëgg nañ ko parce que moom yàlla mi nga xam ni moo ni naa si muxtalifoona maa bind te yemalewu ma moo ko def muy nekk nitu valeur nekku nit koo xam ne nit ku am solo waaye nag mu jàpp ñu bëgg ñu yàlla rek tax ak jëmmi sëriñ bi fii lu mu fiy def ci Masaalikul Jinaan mooy ay teraanga bu Tabaski jotee wala lu mu mën a doon daf may woo sëñ Mamor ñëw seet si jëwriñ ni ko lii la sëriñ bi jox damay ñëw di la ci wéttali di ko ànd ak yow muy nit ku baax tey nag mën nañoo wax ni dañu ko invité pour mu waxtaanal nu ci weeru koor waxtaanal nu ci sëriñ bi waxtaanal ci vision bi nga xam ne am na ko ci dëkk bee nga xam ne mooy dëkkub sëñ Touba bi mu def ci benn projet bu am solo boo xam ne boo demee ci Facebook bi boo demee ci TikTok yi ci Instagram foo dugg nit ñaa ngi koy partagé parce que am solo gi mu am solo ak gis-gis bu sori bi nga xam ne am na ko ci loolu yëpp dañoo bëgg sëñ Cheikh mu waxtaanal nu ci waaye nag en tant que tamit homme de politique ndax tey bis bi mu ñëwee dafa porté ci mu war a lancer message boo xam ne aussi tamit réew mi da koy soxla parce que bokk na ci ñi nga xam ni ñoo doon laaj réew mi waaye mu doxale ci nag doxalin woo xamante ni ñun am na luñ ci xam kon facette yi tax mu war a toog tey pour waxtaanal ñu maam Cheikh dafa bari kon laakar naa ni ñëpp ñu ngi toog insha allahu rabbi di bégalante ñi ngi xaar alaaji Cheikh Diom Baye léegi mu agsi ci xasaayit yi waaye di waxtaani ci sëriñ bi kon maam Cheikh dañ koy bàyyi mu nuyoo rek insha allahu rabbi cheikh bi ahlan wa sahlan wa marhaban bikum a'udhu billahi bismillah bismillah a'udhu billahi samil alim min ash-shaytan rajim bismillahi rahmani rahim ginnaaw bu ñu sante yàlla des di ko sant di julli si yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi nuyu Sénégal yëpp di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Sëriñ Muntaxa di ñaan yàlla mu yàgg fi te ànd ak wér ci maamam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu ko nuyoo rek mooy nuyu nañu képp kuy nitu diine ci réew mi suñu ko nuyoo mooy mel ni nuyu nañu képp kuy sénégalais suñu ko nuyoo mooy mel ni nuyu nañu àdduna yëpp ndax Sëriñ Muntaxa taxawaayam ci jaam yi di nuyu télé bi Touba TV di ko jiital ci nuyoo bi boroom muy Alaaji Mbàkke yu fay di sunu waajur ñun ñëpp ak taxawaayam ak teddaangeem nga xam ne dundam yëpp daf ko jox Sëriñ Touba te kenn amu ci naatable di leen sant nag dégg nañu kàddu yi Sëriñ Maam Moor yëkkati léegi maam Cheikh Anta daal di ko feelu yow nga daal di ko tëj sëñ Moustapha ñu nekk ay wóllare yu mag di nuyu mbooloo mi teew ci bërëb bi di am mbégte mu rëy ci weeru koor gi nga xamante ne weeru yërmande la ngeen dalal ma fi ngir ñu waxtaane koor waxtaane Sëriñ Touba waxtaane yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaane it projet bu mag bii nga xamante ne ay nit ñu màgg ci àdduna bi laa ci àndal ma xalaat ko ma jox leen ko
ñu tëgg ko en vidéo 3D mooy boobu ngeen di gis mu nekk projet boo xamante ne man sax dama yéemu ci yàlla ndax diggante ñetti fan yi nit ñi nga xamante ne ñoo may woo di daanu waaw wallaay jël xaw ma nu mu toll maa la wax loolu ba bëri ci démb rek la ma sëriñ Modou Kara ndeysaan daal di yónnee jëwrinam ndeysaan jox ma 313 parfum ci ak benn tapis ne ma waaw projet bi waa ndeysaan mooy ni ñu bëgg a def Touba Touba gaa ñi sax nee nañu gént am na ñuy wax gént waaw ma ne waa gént la tàmbalee dëgg la dafa am boroom xam-xam nee na baax na nit di gént waaye nit na sérieux ci géntam waaw wallaay wallaay waaw te Sëriñ Touba lu taaru ci àdduna bi rek dafa méngoo ak jëmmam moom Xaadim Rasul wallaay wax nga dëgg ndax wax ju réy ji غد صرفت حاجي إلى فاتح الرتخ وإني لو عبد الولي جاد بالإتخ ñaar yooyu ku dem ba wax ko ku dem ba wax ñaar yooyu sunu ñun suñu ay jëmm dafay am lu muy yëg ca yow beneen bi mooy Cheikhul Khadim it wax ñu soo leen bëggee xam dëgg-dëgg kan mooy gën gi mindeef sallallahu alayhi wa sallam dem leen yëri surat najmi aya benn ba fukk ak juróom ñett wa najmi ida hawa ma dalla saahibukum wa ma hawa wa ma yantiqu anil hawa ngay dem di dem ba laxat raa min ayati rabbi il kubra soo jàngatee surat najmi ngay rendre compte la dimension bu kawe bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Touba ñu xamal léegi nag soo nee jàkk Touba li ngay njëkk yëg ci sa yaram mooy gën gi mindeef sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa li ñu njëkk jàngal ñun mooy cofeel mu jël beñeel seppi ko ndax bi mu dellusee ci exil bi li mu njëkk wax mooy jéggal naa ñëpp waaye su nekkoon di jàmbat di ñu wax la ma daj kon tubaab dootul am jàmm ci réew mi ñu ne waaye nag Cheikhul Khadim tafu googu mu tafu woon ak gën gi mindeef sallallahu alayhi wa sallam yàlla ràng ko grade yu kawe yooyu ba yëg-yëgam dundam lépp mu jël ko jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu lal ce grand projet bi nag mooy tax tey ji Touba placé ci dëkk yi gën a am solo dans le cadre du tourisme religieux ci àdduna bi te état du Sénégal aussi du ci dugal 1 franc ndaxte li ma njëkk def mooy xalaat naka la ñuy tëggee projet bi naka lañ koy financer te état du Sénégal du ci dugal xaalis moo tax dafa am lu ñuy wax ay xarañ yu ñuy wax les algorithmes de l'intelligence artificielle moom la ñu jël link ko ak ce grand projet boo xam ne dafa am d'abord xam nga Jurbel xur la Mbàkke xur la Touba xur la te xur borom yi xam-xam yu mag yi dañuy wax ne c'est la facilitation de la rencontre des métaux et des minerais moo tax des na tuuti teranga yi ëpp solo ci Afrique dafay feeñ Touba bokk na ci pétrole bokk na ci gaz moo tax tey ji Union européenne ñoom ci seen taxawaay ñoom ñëpp tey ji ñu ngi daw di wuti la région de Diourbel ndax xam nañu ne ay kéemtaan yu rëy nga fay waaj a feeñ moo tax en amont man ma jël te nag loolu dara warulu ko nag lu dul tagg bi Serigne Touba daan tagg yonent bu tedd bi ndax yonent bi mooy sangu bépp minerai mooy sang bépp métaux soo duggee ci jumaay Touba sa xel du dem ci kenn ku dul yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam niroo nañu lépp foo dugg ci Touba dal nga fa ne sa xel du demaat lu dul ci Médine ndax yonent bi ak Serigne Touba dañu am interconnexion benn waay sax dafa ma laaj ne ma waa bis penc yan na ma yàlla may ma dajeeg Serigne Touba ma ne ko boroom xam-xam yu mag yi nee nañu Serigne Touba dafay seey ci gën gi mindeef loolu moo indi ca Lambaréné bi mu nekkee ca dex ba dex bi dafa am courant bu doy waar buy bàyyi ko Katanga di wàcc foofu ci Libreville dafa am ay jasik yoo xam dañu mun a mun géej mun suuf dañu agressif ndax bi ñu yóbbu Serigne Touba li tubaab bi nëbb ci yóbbu bi mooy daf ko condamné à mort
waaye buggu ko wax ndax bañ a soulever tension ci réew mi effectivement moo tax bi mu ko yóbboo mu xool ne Samori Touré yóbbu woon nañ ko fa am na hémorragie interne ndaxte Mouzedze yoo la boobu moom climat équatorial la miin te ñun suñu der yi climat sahélo-sahélien la miin donc suñu Mouzedze maté daf ñu def grippe boobu ñu def mooy def hémorragie interne ci ñun après dee moo ci topp ñu ne kon modèle bii ñu def nañu ko jël aussi ñu essayé ko ci Cheikhul Khadim waaye dañoo fàtte ne deru Cheikhul Khadim bi leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci lalu xanaa ñu may sa gan yi dugg bismillah yow wallaay bi nga xamante ne Cheikh Diombaye mooy waaw macha allah suñu waaw macha allah sallallahu alayhi wa sallam waaw sama xarit lool yaa ma ko indiloon ndeysaan seen njëkk ñëw foofu wallaay wax nga dëgg yàgg na de waaw yàgg na deru Serigne Touba moo tax saa yu Serigne Touba daan jubal ca dex ba fa mu nekkoon it ba léegi nii sëñ Moustapha xam naa ne maam Cheikh Anta dem na fa ca Limbar Wali soo fa demee waaw soo demee foofu ba léegi nii donte am na ay làmp waaye dafa raglu ba tey asamaan na jamono ba mu fa nekkee te amul làmp amul dara téeméeri at ci ginnaaw waaw nga xamante dafa raglu woon li tubaab bi njëkk yéemu ci seeni ay rapport professeur Baba Kaké moo ko wax guinéen la ne li yéem tubaab yi mooy lu coono yi tar suñu yeewoo suba ba jàkkaarloo ak sëñ Touba kanam gi nes yi bi nekk ci kanam gi moo leen di yéem mu ne musta génn ci muuñ ci kanam gu tedd ci cofeel ci taxawaay waaye ci dal aussi beneen bi professeur Baba Kaké moo ko wax nee na ci giir bi mu nekk foofu mësta laajit fan la dossier am toll ak kañ lay ñibbi musul am te kenn ci ñun ku fi mës a am xat-xat même su fekkee yaa ngi en liberté foo toll yaa ngi woo maam Cheikh Anta yaa ngi woo sëñ Moustapha di laaj fan la mbir yi toll ba mu des moom leen loolu bokkoon na ci li yéem nasaraan bi ci taxawaayu sëñ Touba moo tax jasig bi su daan tiim sëriñ Touba au lieu mu agressif ci kanamam daf koy dandu tuuti di yëngal gennam di barkeelu ci leer ak xet gu tedd gi daan bàyyikoo ci Serigne Touba beneen bi mooy yoo bi Mouzedze boobu tamit ma leen di wax léegi nga xamante ne su màttee ñun suñu der yi day def grippe def hémorragie interne après dee moo ci topp waaye su daan tiim deru Serigne Touba day barkeelu ci leer gi moom tamit ba pare dandu loolu moo taxoon Serigne Touba mucc ca yooyu mu nekkoon ca foofu mu nekkoon ak la tubaab bëggoon moo tax mu bokk na ci figure emblématique africaine yi gën a yéem àdduna loolu nag li koy wane mooy projet bii ñu tëgg muy un projet de société nga xamante ne dañu jël Diourbel ñu lal fa aéroport international Khadim Rasoul connecté ko ak la gare Silkul Jawahir mooy gaaru TGV bi ñu bëgg lal muy bàyyi ko Saint-Louis dem Ziguinchor nga xamante ne ñu ngi ko tëggee ci ay baatu Cheikh Ibra belle suma ràññee suma belle ràññee muy la préséance dans le choix muy tànneefu tànneef yi la ñu bëggoon def Sénégal waaye sëñ Moustapha projet bi nag bi muy daw léegi waaw projet bi seex bi sax gis naa nga def ci aéroport a ngi ci aéroport waaw fa la ñu tàmbalee train mi ngi ci mooy TGV buy dugg Njaareem waaw TGV bi Saint-Louis lay bàyyi ko day dugg Njaareem ñu tuddee gaar ba Silkul Jawahir di bindu Serigne Touba ñu def fa buntu d'entrée buntu boo xam ne sooy dugg Touba bokk na ci juróom-ñaari buntu yi gën a taaru ci àdduna ñu lal ci benn musée Khadimu Rasoul musée bi nag mooy musée bi gën a yànj ci àdduna ndaxte minaret bi ci nekk mooy soroor bi 230 mètres la moo tax muy intégré le Guinness World Record soo ko déggee mooy livre bi nga xam ne fa la ñuy def kéemtaan yi foofu lay nekk ñu jël musée bi dendale ko ak le Mouride Global Finance nga xamante ne suy organiser l'événement bi lancé le musée Cheikhoul Khadim c'est 200 millions de dollars en 24 heures ak les algorithmes de l'intelligence artificielle li ñu jublu ñun ci lii
mooy état du Sénégal la communauté mouride tàmbale ko ci xalif général des mourides yàlla na fi yàgg te ànd ak wér amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi mu taxaw ci suñu koomu réew lañ ci jublu ndax koomu réew mi Serigne Touba ci ay bindam ci li ko yàlla may yemul rek ci Sénégal tey toute l'Afrique de l'Ouest laa wax suñu toppee jàngaleem Sénégal ak yeneen dëkk yi ko wër ñëpp dañuy génn ci ndóol moo tax ñu tëral ce grand projet ñu tàmbalee ko par Touba muy loo xam dafa méngoo ak Touba war ko wéyal ci réew mi yëpp loolu nag introduction la ci projet bi wax nga léegi nag yaa ngi wax maam Cheikh sëñ Moustapha wax ko ci sunu réew tey li fi xew am nañu président bu bees man na li ma ci jàngal lu simple la xulillahuma malikal mulki tuxtil mulka man tasha wa tanziul mulka mimman tasha wa tuxizzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadika alxayr innaka la kulli cheyin xadir la ca topp tuliju leyla fi nahaar wa tuliju nahaara fi leyl wa tuxriju alxaya min almayt wa tuxriju almayta min alxay wa tarzuqu man tasha bi xayri xisaab li ma ci jàngat mooy xool leen yàlla ni mu wanee boppam ci lii nga umee kaso koor waaw sëñ Mamour koy wax léegi la ndeysaan umee kaso koor korité palais yàlla rek ko man keneen ku dul yàlla mënul lii keneen ku dul yàlla mënu ko yi ci xew ci diggante bi yëpp amul solo li am solo mooy yàlla moo décidé samp fi Bassirou Diomaye Faye wallaay ndeysaan ñëpp war ci ànd nag ñu doon wut ñi mu doon léewtool ci làng gi ñëpp ànd ci ndax fu ñu toll nii kenn waratul nësaxal président de la république suñu réew dëgg la ndax réew mi dafa am fu mu jëm dëgg la mooy naataange naataange googu il faut ñu accompagner président bi fi toog comme moom la fi yàlla toog teg ñëpp jàppale ko ba 2029 suñu taxawee ñu ne Sénégal bokk na ci dëkk yi gën a développé ci àdduna bi moo tax ñun suñu taxawaay ci jamono ji mooy taxawaayu dal taxawaayu accompagner taxawaayu ñaanal leen aussi ñu réussir seeni mission lii rek la ñu nar a def incha allah di nuyu mbooloo mi encore xam naa ne waxtaan bi dina am solo incha allah dañ lay bégal ci yonent bi rek ñëwaat ci yow waaye Moustapha sëñ Mamor projet bii mu jël moom yow na nga xam ni ñaanuk sëñ bi gu nangu ko cheikh bi daaneel nga ñëpp xam nga lu tax yii yëpp sëñ bi da ko ñaan ci Matlabul Fawzayni Touba moom na muy meli te suñuy sët wala suñuy sëtër ñi sëñ bi dafa tënk lépp wut projet moom tudde ko xasida gi Matlabul Fawzayni gis nga xasida googu sëñ bi ñaan na ci lépp ci ki muy nangoo nag kooko am tawféex yow nag na nga xam ni ñaan gu nangu ko dëgg la gis nga sa mbir doo ko jëmalee ci sëñ Touba am nga tawféex tawféex dëgg mooy jug rek ni dara sëñ Touba kon nag na nga xam bu wér ni projet bii ku la bàyyiloon xel bàyyi na la xel ku la wanoon ginnaaw nee na la jàkk ku la lijjantiloon dina lijjanti ndax da ngaa dugg ci mbirum sëñ Touba yàlla jàppale Alaaji Mamor Mbaye dafa mel ni am nga gan gu tedd gu mën a jàng xasida gu mën a tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam fekk fi nag koo xam ni li mu jàng léegi ci xasida yi neex na te jéggi na dayo waaye tey nag mbokk mu baax mii moo agsi léegi di Alaaji Cheikh Diop Mbaye di suñu mag di suñu xarit ñépp xam ko ci wayu rëy woowu muy géeru géer ñi sëñ Tuubaa nag nee na mooy géeru géer ñi ndax ku sëñ Tuubaa joxoñ ni ku jàpp ni yàlla bind na leneen lu nduroog moom dof nga man sànna annal muntaxaa mislul wara fa huwa xumurun qalbuhu ma nawira sëñ Tuubaa nee na ku jàpp ni yàlla bind na leneen njortu ni yàlla bind na leneen lu nduroog yonent bi nee na kooku dof la jërta waxal kooku rek la sëñ bi xoolul keneen Alaaji Mamor kan nga am gan nga am tey waaw sëñ Cheikh mooy jàmbaar bi nga à travers tout le monde dañ koy béggee démb bi Cheikh Alassane di wax ak sëñ Moustapha Kane ci plateau bi mi ngi naan ko Cheikh Diop Mbaye mooy sama jànkat wallaay ñuy jokk ak Alaaji Cheikh Diop Mbaye
mu ne na ngeen xam ni Cheikh Alsaan sama xarit. ndeysaan wallaay. waaye ki ngeen invité mooy sama mbokk di sëñ Mara Seck. kon dafa mel ni tey Sénégal a daje fii. dëgg la sëñ Moustapha. xam naa nag moom foofu mu toog rek. xam nga accompagnant am sëñ Bàcc. waaw. mi ngi koy accompagner. foofu rek lay tàmbalee. mi ngi koy déy. ndax murit yaa ngi koy bàyyi xel. sëñ Mamor. ah ma ne sëñ Bàcc a ngi koy déy. Bàcc a ngi koy jëli ci oto ba. waaw. kon Alaaji Cheikh xam naa ni ñëpp a ngi laaj Alaaji Cheikh Diom Baye. ñëpp a ngi koy laaj. te itam àddina ngi koy wër laaj. te sëñ Mara Seck dafa jàng ñetti xasida yoo xam ne benn bu ci ne doyoon na émission. ndax sëñ Modou Kara day wax ne sëñ bi tudd na ko sànq noo ngi koy ziar. waaw. nee na boo naan lam yebdu bëgg cee faj sa aajo. ci xasida gi. nee na jëlale na sax laam gi. waaw. waaye nee na maas ga ca kaw rek boo ko xalaatee sa aajo war naa faj loolu Alaaji Cheikh Modou Kara Mbacké da koy wax. kon Alaaji Cheikh Diop. waaw sëñ Bàcc fan lay génn ak nan lay ñëwee. ak nu muy duggee. ndax nag lu mu daan yóbbu ci baas yi. ñëw na tey muy gaa yi koy dal. maa la wax loolu. ñii nag ñooy ay xaritam. aw ndeysaan waaw. loolu valable na ci sëñ Mara. Alaaji te Modou damaa Mbaye bëgg tey sëñ Soha. waaw. bu gaa yi di aw sëñ Mara. waaw. nañuy participer fii. waaw bu ñuy di participer fii nañ participer parce que genn kuréel la sëñ Tuubaa ko moom. tubaarkalla sëñ Safa ñu déglu Alaaji. jërëjëf kon ñu bàyyi Alaaji Cheikh Diom Baye mu dugg ci biir émission bi ba xam gan xasida la ñuy indil tey bisimilah. lawri dan doon